lu fi nekkoon lu jiitu Big Bang muy déndu gu mag gi ndax tus la ndax waxtu wu amul yemukaay la yàlla la wala déndéer la déndu la wala sax leneen lu dul loolu ay xalaat yu baree bari rot na ci waaye ñoom xamtukat yi amuñu ci benn firnde boo xam ne ci seen gis-gis mën nañu ca sukkandiku ba wax dara ci njëkk jamono te teg ko ci seeni xalaat ci mbaa ci seen gis-gis. xëy na xamoon nga ni li jiitu déndu gu mag gi muy Big Bang waxtu amul woon maanaam temps ndax temps muy waxtu moo ngi sosoo ci guddi ak bëccëg kon saa su guddi ak bëccëg amut kenn mënu la wax temps maanaam jamono. gisin wi nag di théorie de Big Bang ni ñu koy tekkee am na ay maana yu bari yu fasantoo wala yu fasantiku. nun nag dañu leen a bëgg indil xalaat yi yenn ci xamtukat yi waaye ñu xamal leen it ni leen lii taxut ñuy wax xamtu ca dëgg-dëgg ndax daa nekk lu xam ni ay xalaat la yu tege ca la ci jëlagu mbindari muy li ñu tuddee métaphysique wala ñu di ko tuddee deewu xewit. loolu nag nit mënu fa àgg waaye lu mu cay wax lu nekk lu ko yàlla nettali lay nekk ci tiirim ba mbaa muy xalaatu boppam. nun nag li nga xam ni ay xalaati kese la di lu ay nit xalaat ci seen sakos bu bopp te tegunu ko fenn lu may toog dong xalaat loola nun duñu ci sukkandiku waaye dañu leen ko indil ngir ngeen mën a xam mbir yi mën a settantal mën a teqatle waaye itam ngeen bañ a jàpp ni xamtu lii mooy xamtu diirit wax nañ leen lii mën nañu ne lu ci ëpp xalaati xeltu la maanaam philosophie nga xam ne day nekk ay mbir yoo xam ni ay njaneer lay nekk maanaam imagination wala sax loo xam ni ak natt rek lay nekk wala ak tàndale. li jiitu déndu gu njëkk gi nag ndax déndu moom ci dëgg-dëgg am na wala ñu ni ñu bare bari ci xam-xam ñi wóoram xam-xam ñi dëggal nañu ni am na ndax ca laaye ya am na ca bu ñuy wax lu ni mel ba ñenn ci wóoram xam-xam yi di ko tekkee ni kon loolu mooy déndu waaye nag li ñu tuddee Big Bang amul muy explosion ni ko ñenn ci ñoom di nettalee jàpp ni ay gil ñoo daje woon maanaam ay gaz jékki-jékki daal di exploser ginnaaw bi ñu àggee ci dayob dëgëre daal di jur lii ñuy daj tey mu nekk ay mbanjaxe maanaam ay matières yu dëgër loolu mënu la nekk loolu xel nangu waaye xel nangu na ni dénd bi mën na am. ci atum 1915 junni juróom-ñeent téeméer fukk ak juróom li ñu tuddee relativité générale bu Einstein muy Albert Einstein indi woon na ay leeral ci lu jëm ci lenn li ñu tuddee le Big Bang muy déndu wala ñuy koy tuddee buum muy buum gu mag gi muy explosion bu mag bi waaye nag la ko wolof di ko wax déndu gu mag gi loolu nag mu gën a méngoo ak ni nga xam ni noonu la ko ñenn ci waram xam-xam yi di tekkee ndax baatu Big Bang dafa bari lool ay gisin maanaam ay théorie ci waram xam-xam yi ku ci nekk indi na ci aw laajam indi ci xalaatam waaye Big Bang kenn mënu ko xalaat ba définir ko yàlla rek nu mën a wax nakal demewoon ñu xam ca dëgg-dëgg ni noonu la demewoon. jamono amul woon loolu dëgg la ndax temps mu ngi juddoo ci guddi ak bëccëg ni ki ñu leen ko wax léegi nag ñi nga xam ne ñooy xalaatkat yi daal di jékki-jékki bëgguñu wax ne nu
ba Big Bang amee ba léegi mu ngi nekk 13,5 et quelques ci ay milliards d'années. loolu ñoom ci lan lañu mën a sukkandiku ba wàññi ne loolu amoon loolu xel nangu ko. la ca toppat ñu ne la suuf si ba mu amee léegi mu ngi nekk 4,5 milliards d'années, ñeenti milliards yi at yu tegal as lëf. loolu ñu ni fan lañu ko war a mën a teg ba loolu am ba ni am na di wax naan planète sangam ak planète sangam ñoo mbëkkante woon def benn li ñu tudde dànk ba ci la suuf si juddoo. loolu amul dara lu koy firndeel, dara du ci dëkk. kon loolu yow mi nga xam ni yaay jàng xamtu na nga xam ni lii mooy wax ci maanaam daf ci am yoo xam ni du xalaati dara. day mel ni ñu amoon seenu jot rek toog di wax waaye teguñu ko fenn. kon yii nii dañ la ci bëgg yee bala ñu dugg ak yow ba nga xam ne xamtu du waxi dof waaye xamtu ab xam-xam la. mooy xam-xam boo xam ni dafa tegu ci segg, muy synthétiser, caaf, analyser, méditer, def ay jarabu muy ay expérience jiim ak yu ni mel ba am ay njuréef yu logique yu xel nangu. kon lii moom la lay njëkk a bàyyiloo xel ci suñu wopp wi njëkk. ginnaaw gisuñu Albert Einstein atum 1927 ku ñuy wax Georges Lemaître ak ku ñuy wax Albert Hubble ak ku ñuy wax Alexander Fridman atum 1922 am na ay gis-gis ci expansion de l'univers muy li ñuy tuddee déndu gi. naka noonu bu dee ci Big Bang muy bu dee explosion. niki noonu itam am na yeneen i théorie yoo xam ni jaaral na ci diggante bi niki ñu leen koy wane nii yoo xam ni ay gisin la yoo xam ni ay xamtukat ñoo ko def. am ci yoo xam ni sax ay téere la yu ñu bind niki ñu leen ko gaarale nii ku ci nekk ci acteur bi mënoo seen na ko yaatal waaye dañuy bañ guddaay gi wala guddal gi moo waral dañu leen koy tënkal nii ngeen ko gisee. dadi nag li tax dugg ni ci détails yi bu ñu ci duggee daanaka dañu ci gis solo soo xam ni jana jaruñu ci doon taxawlu ndax ay xalaati kese la te xalaat yooyu daanaka xalaat la yu tegewut ndax xalaat yoo xam ni da ngay bëgg a nettali loo fekkewut te it fekkewoo ku ko fekke. ñun duñu ci sukkandiku, ñun ñoo ngi inspiré woo maanaam ñoo ngi gàndoo ci téere yàlla bi. li mu wax lañu gëm, lu mu waxul waxuñu ko. lu waaye indi bu dëppoo ak moom ñu jël, bu dëppoowul ak moom ñu sànni. yàllaa fi nekkoon moo njëkk te muy mujj.